ma xamle tey jàmbaar ju mag di xamle muy Cheikh Souhaïbou mi boroomi jagle door naa ko ñaan ci yàlla na àgg muy taarixal ku mbër yu mag ya tagg def doomi say xonal xadimi daa doy nga féetewoo téere bi fab nga saw say yéenay sëriñ ba lay jatam ci Touba ak Cheikh Souhaïbou yaa matal ko Touba Cheikhul Khadim la mu yéene woon toog Touba di jàngalee Kayar du génn Touba doomam ja Cheikh Souhaïbou xam ko booba féete ko fii di jàngalee ko Touba waa njaxatee ngi seddu ngeen ci Bamba sëñ Modou Astami di doy na Bamba ngir sàmm maanu féetewoo alquran dunde ñaqam njàmbur ba ki yaroo daan waykat ba ne jaaraama soxna Fati waaye njaxatee ngi becc doomi Fati soxna Mariama rakki soxna Fati jëfam ci diine kenn dootu fàtte aalim la woon sa xudurus qur'aanu xasida yi daana ko way nuy daanu ne am na bis mu yëkkatil Cheikh Bamba jaalibatu keroog bégal na Bamba keroog la Bamba summi bubbam jox ko wax ko ca loolu war maa waral malam ko yar yi wàlli yoo ngi doomi Bamba te Mariama ko andi kër Cheikh Bamba Cheikh Abdoulaye Mbacke Murid Sadiq ba kenn réerewul jëfam ci yoonu Bamba Cheikh Souhaïbou Mbacké alquranu la féetewoo la féetewoo di xamle moo commando Cheikh Souhaïbou Mbacké alquranu la féetewoo di xamle moo commando njaareem la fee ñëweeru koor ci at ma lii lañ ma wax ma di tubaab jàppal ma 1900 nga teg ci siis laa jot naa ca gaa ya xam ñu wax ma lii de wér na ci xal sa sin juróomi fan ci weeru koor la Cheikh Souhaïbou feeñ da gom gamoo wóor fi yéemi jumaatin fakkat sëriñ ba njaareem la woon nee ñu keroog sëriñ ba dégg na ci lool ba def la ci teraanga yu kawe lool lii tax amul yaraanga ataki weer la dund day jafaatu soxna xare ko ma talil moo yaatu Bamba dalal ko àlluwaam jébbal ko ne jaay gi sañ am sama far jàngal ko Cheikh Saliou ak Cheikh Abdoulaat magam ja la boole woon jébbal ko kay nijaay ja Bamba waxoon ko aada yi ñu topp taxul ma jox la yar bi man laa sopp amoon na bis Cheikh Bamba woolu woon ko mu wuy si Xamsatu andi woon ko Cheikhul Khadim téye ko foofa as ndiir jàmbaar ja Cheikh Souhaïbou lii ne leen bir jëflante nañ foofa mu jël ca bind ngir Bamba bay baax moo nu gindi ngir seen jataay ba say Bamba daa jóg sant ko mbir mu fab ko Mbakke yaa jag Cheikhul Khadim ne ko tegal te jiital ca bismillah te fab ko maa ko leeral ne ko tegal mu teg mu wax bismillah ne ko waxal te fab mu wax bismillah Cheikhul Khadim defar na foofu aw ñam ngir di teral Souhaïbou ndaw lu am ndam santaaniwul kenn loxo boppam ba tàngal ataaya mbaa kafek Cheikh Bamba santaaniwul kenn loxo boppam ba tàngal ataaya mbaa kafek Cheikh Bamba ngir ginnaaw teraanga yi sëriñ bi laaj na ndax xam nga lii luy jubluwaay ba siiw na waaye ba tey sëñ am sa too ko tontul ngir néewiyaat di bañ mu wax di gàttal mu ne ko ne seet na ba seet amoo jot kon nii nga def rek na ba xel mënul jot Cheikh Souhaïbou boo ko tontu woon Cheikh Bamba mu aw ca kay nijaayu doomi Bamba keroog la Bamba xamle luy sabab ya ca Cheikh Souhaïbou diggam ak dongaam ya muy alquran taxoo ko sax ci xamlu ak xamle lii la Bamba ak ci jublu saa yéene mooy nga def sa mbir muy jàng ak jàngaleel ma téere bi foo nekk saxool teraanga sax ca foofi nekk loo soxla maa ko warlu nang ca nekk Cheikhul Khadim lii la wax ak Souhaïbou teral ko foofa wan ko yoonu soobu lii nag waral na Cheikh Souhaïbou jeexal ci ak dundam di jàngalee ka leeral kenn mës la gis mu jublu war ab xibla wallahi kii tàmb xaq yàlla masul di nangu kenn yi jëfal ko lu dul ne bismillah nga wax jiital ko sayqul murabbi Cheikh Souhaïbou Mbacké daa jàngale Kayar fa Touba Mbacké magam yi bàyyi nañ ko xel gërëm ko ngir la waroon ko nekk ma wàcceel ko amoon na bis mu dem fatib siyaara magam ja Cheikh Bachir ku fonk daara Serigne Bachiru yem ci ñëw gënaa ko man maa waroon na ñëw sa jëf xam naa ko Serigne Bachiru yem ci ñëw gënaa ko man maa waroon na ñëw sa jëf xam naa ko yow ko la soxla koo fi soxla woo ko fii nga nu féete lii da yot amoo ko Serigne Abdou Khadir mooy magam ju baax ja ñoom duñu ñaar mësul di gëj daaraam ja seen fallu fonkoon na ko lool ngir mbaaxam batale woon na koy mbiram ginnaawam ku mel ni moom ci nangu am kilifteef wallahi Cheikh Souhaïbou am na tawfeex wax na ne Cheikh Abdou Lahad baa koy def kilifa ñang te daara yaa kawee jëf ba nii mu sampe kër mësula nangu di jiite fenn yaa kam ak nangu Cheikh Moustapha Mbacké Murid Sadiq ba bam fi bawoo mu yéexee xibaar ba ngir booba mbaam jegaan fa daaraam jooja waral mu yéexee ak mbirum magam ja bam ko yëgee Cheikh Moustapha Karimu moo fi bawoo bañ denc lii ko yéemu booba la jaayante ba del si Touba dundal si daara ji fekkër sëñ Touba masula nangu booba la jaayante ba del si Touba dundal si daara ji fekkër sëñ Touba ci yër ma nay soo saxi boog njanaaw yëpp yërëm na leen ba daana root xabboom ya tambuleer tabax ba gis cam tàgg ne nañ ko xaar ba kenn nelal ba mu àgg ku fonk waxtu mooy Serigne Souhaïbou yar xam àq yàlla nelawoo Souhaïbou ku ne waroon lekk ki wax nelaw ya daaw ko xaar te daa ci yar dongam ya mosula nangu góor jigéen di booloo taxal leen ku nekk sa kër sa mbooloo ku bañ la woon dajalay waxtaane àdduna ñi muy da du ñeetaane Cheikh Saliou ak Cheikh Souhaïbou booy diggante bu ñëpp xam dañuy amuñ ñëbbante islam ji ñëpp xam sawaar ci tool bi
foo jaar ba jàll loola jar di joobe sarihatul xaqiqa samboona fa Cheikh Souhaïbou yii de dundaloon na jumaa yi jàkka yi kasa kaamil ba ñëpp ne diis jiitale ngir xam-xam ba itam ci jaam ñi moo di tàggat xol yi ba taxawaa dëgër ca sax ci xol yi ñaan naa ci yàlla ay mayam dolleeku fa yàlla buur bi fa yàlla buur na fay ngërëm sotteeku yàlla teral ko Moustapha teral ko Cheikhul Khadim bàyyi mbay dégloo ko njaboot gi ñëpp wér ku wër di mocc bu mu dégg leen fenn na ñëpp mucc a Cheikhul Khadim say saadix bi toogeb jataayam ko ne ñaan ci buur bi fanam wi gudd wér gi ñëpp yéem ko bu mag sonal ko bañ di xool yërëm ko amin amin wa sallallahu ala nabiyyina wa man wala subhana rabbika rabbil izzati amma